yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci seen bi def ko seen yitte. nekk artiste nag boo xamante ni wax dëgg yàlla ñàkkulul nit fayda moom bëgg na aar tey comme li mu wax rek nee na ku la njëkk ci néeg bu lëndëm moo lay woon fan ngay toogee moo tax mu jël artistes yi nga xam ñoo ko njëkk ci aar bi nekk ci Bawol yëpp lu muy def tàggu lu muy def di laaj kooku bu wootee bis bu mel nii artistes yëpp ñëw waa Touba gis ngeen leen waa Mbacke gis ngeen leen ñu jóge Dakar Thiès ñëpp ñëw fi jëmmam la moo ko liggéey di wax ne fi mu teg tànkam ñu ngi koy ñaan rek mu tegaat ko fa te xam ne fi mu teg tànkam baax na waaw wax dëgg yàlla di ko jaajëfal bu baax rek di wax ne wax dëgg yàlla lépp lu mu sàkku ci bis bi yàlla na ko suñu borom def lu kawe njortam di ñaanit mbay sapar mi xam moom la ñuy ñaanalaale suñu borom yokku ci xéwal yi ak Cheikh Fall mi nga xam te ni suñu nit la ñu woon nekkoon fii ànd ak ñun nga xam ñoom bu ñu fi nekkoon tey ji wax dëgg yàlla fii ñu taxaw ñi tey dañ fi taxaw kon ñi ngi wax ne lépp lu fi jàng ci Alxuraanul Karim war a ñu jàng ko fi ci ay xasida yàlla na ko suñu borom def ay xéwal jot leen ci ñoom ba nu jël ba doyal ñoom suñu borom doo ko jox keneen ku mu jox di wax ne yàlla na yàlla xare àjjana di jaajëfal bu baax nag waa Sidi fi ñëw yëpp di wax ne suñuy kilifa ngeen ay sëñ Babacar Diakhoumpa ñoom bu ñu fi nekkee rek wax dëgg yàlla ak Maka Thiam jëru woon ñuy wax parce que ñoom ñooy suñuy kilifa ñun ñu ngi leen di jaajëfal rek ñoom di ñaan suñu borom yàggal leen fi bu baax a baax ci suñu kanam ba li ñu bëgg nam liggéey ci suñu kanam yëpp suñu borom sottil ko jërë ngeen jëf ok mu nekk nit bu modeste aussi nit boo xam ne bu baax la bu am colère aussi parce que événement bu mel nii un artiste comédien wala un tiktoker organiser lu mel nii nekkul lu yomb mais wax dëgg yàlla fi mu teg tànkam foofu la man bu ma amee conseil bi ma koy conseil loolu la nee naa ko na gën jàpp lépp loo xam ne seqoon na ko ak colère ak nit ñi na ci gën a continuer parce que bisu tay bi dafa am lu muy weddi mooy baatu ko dee ñu fàtt la ndax daf cee delloo si jëmm joo xam ne nii mën nañ ne ñoo ngi koy gisaat ci biir baas bi tey muy mbay sapar ñu jàng fi lim bu ñu toll ci alxuraan ak xasida di ko ci ñaanal bisub tay yi loolu wax dëgg yàlla mënuñu lu dul di ñaan yàlla jotale ko ci yool bi ak lépp képp koo xam ne nii dagg nga sa yitte ñëw fekk si lii parce que nit ñi nag mën na olof dafay wax ne mën nga loué baas mën nga loué siège waaye ay nit mënoo leen loué ay nit si mën nga leen loué mooy teraanga ji nga xam ne moom ngay séq ak ñoom parce que am na ñu fi ñëw ñoo xam ne nii kenn ku nekk bokkut ak li la yëkkati ci sa diggante ak Cheikh Abdou kon wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne lu mu doon séntu la ci bisu tay bii yàlla suñu borom defal ko ci lu kawe njort ak mboolem ñu ngi ko àndal aussi Gana Messere xaw nañu soññaat laay wax soññaat nañu sax laay wax ndax nee na nañu bàyyi xel mbay sapar bi nga xam ne dafa jiitu ji ndax rusul benn yoon ñu replay ay vidéo am di ko xoolaat kon ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo fi des nañ bàyyi xel ci loolu gën a rafetal suñu diggante ak suñu mbokk artistes yi rafetal aussi jëmale ci askan bi nga xam ne ñooy consommer li nga xam ne moom lañu def ñoo ngi leen di sant ñoo ngi ziar ñëpp daal. ak sa diggante ak Cheikh Abdou ak lu ko waral. waaw bisimilah alhamdulilah sant yàlla. donc suñu teewaay fii nag donc warul bett ñu bari ndax Cheikh Abdou sunu nit la te nit ku baax la ah rawat na bis mi nag tey da koo duppee koo xam ne si kenn la ci ñun muy sëñ Makhtar Mbaye Sindi di mu darajaale ko bis bi moom mu nekk suñu kóllëre ñëw au lieu que mu woo ñu mais dañoo jël si ba Dakar wallahi man ak Cheikh Omar ak Balla ñu ñëw ba fii teewe bis bi kon mbégte ak fierté lañ teewee ci bis bi wax dëgg yàlla ak contentement bi ñu dikkee fekk fii sunu mbokk artistes yëpp donc lii day wane ne ñun ñëpp benn lañ kenn ku nekk sa bëgg-bëgg mooy sa bëgg-bëggu morom te lii tamit sunu booloo dafa feeñ tey bu baax a baax ndax tey ñëpp nga fi gis te loolu yombul ndax nit ki mun nga woote nag mun nga woote fu ne de mais dajale nit ñi moo jafe tey lii ku fi gis ku fi ñëw wax dëgg yàlla xam ne ñu artistes yi booloo nañ te doon nañ benn. lan ngeen mooy bañ a waxaat jàmbaraat si kàddu yi nga xam ne nga ne génn na ko soññi waat yéen artistes comédiens yi. waaw loolu nag donc dafa war ñu xamoon ko sax lu jiir ñu duñu ko wax ndax jàpp naa nit ku nekk ci métier bi ñuy def ñun day baax nit ki lépp loo ci def nga xam ban intention nga am ci li ngay def lan mooy sa intention ci li may def man que sama intention ginnaaw ma xamee pare ban objectif laay am pour def li sama intention donc nag ginnaaw loolu Issa bi boo dee xool xale ñu ngi koy commencé comprendre un peu bariwul mais ñu ngi koy commencé comprendre
donc nag ku mel ni Ngana bu toogee tey di ñu ci sensibiliser donc dina tax xale yi gën a orienté waat xoolaat ban yoon lañuy jaar xoolaat ñoom kan lañ ndax tey Cheikh Abdou rek mën nañ jël exemple ndax tey moom bis ni ki tey bi war na ko jàngal ne ko moom est-ce que ñëpp la war a waxalati est-ce que fépp la war a dem est-ce que lépp la sañatee def est-ce que fépp la sañatee dem loolu tey da ko war a jàngal subaam te comédien bu nekk wala artiste bu nekk sa tey mën na la jàngal sa suba te ginnaaw nag dañoo am intention ne lii lañ bëgg a def intention boobu nag dañuy war a xam lan moo ko war a composé bañ mën a réussir intention bi ñu amoon ci liñ bëgg a def loolu mooy solo si. merci beaucoup jërëjëf. Cheikh Abdou moom bu xewlee yoon la képp koo xam ne artiste nga dëkk Bawal ak nga ñàkk fi bañ a dëkk nga teew ndax ku gis bis bi xam ne artistes yi wuyul si nan ñi dëkk si dëkk bi ak ñi fi dëkkul ñëpp ndax jikkoom ju rafet ak ni mu bëggee doomu aadama ak ni muy àndee ak doomu aadama loola waral bisam bu mel nii du bett kenn mu nekk nit ku baax man nag moom daf ma jël rek def ma si boppam waaw boole ma si boppam lool nekk suma xarit lool tamit waaw sopp ma lool te yàlla dogal ko waaw moom bu xewlee waruma woon sax sol di toog der dama war a nekk si liggéey bi waaye xëy na nag jamono moo xaw a demee noonu wallaahi noonu la demee. waaw diyoo nañ ci koor gi jàll maa ngi moom def nañ lu neex loo xam ne waaw gars yi seetaan nañ ko bu baax ci koor gi nii jàll te ñu ngi programme waa leneen ak leneen ndax affaire yi day gën a ñëw te day gën a neex. tabaski gi léppay ñëw incha allah bu soob yàlla dina neex dina yëngu incha allah ndeysaan dëgg la. ke Ahmadou Bamba nit gënu ko xol barki Seydina Mohamed nit gënu ko xol nugum du mer te du xamoon ne mere nga ko sax daf lay woo téléphone barki Seydina Mohamed du xamoon ne mere nga ko moom moo yëkkati woo la wala mu vocal te du la doyee dara mais day bañ nga jàpp ne yow da nga ko mere wallaay la nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan la nga xamante ni Cheikh Abdoulaye mi ñu ko tuddee wane na ko ndax da ngay gis artiste yoo xamante ni dañuy jàpp di bàyyi mais nugum melut noonu benn der bi ma ko xamee woon dipp ba ma ko xamee ba léegi der boobu laa ko xamee moo tax dama koy ñaanal lii jik ko suñ borom kàttanal ko bis bu mu wootee mu raw morom di barki Ahmadou Bamba man loolu rek laa koy ñaanal ndax day sama waay man li ma ko yéene moo bari ndax dafa baax barki Alxuraan waaw comme ni nga ko waxee noonu rek Moustapha Mbaye mën naa ne la moom moo yàq programme bi ndax du ma ne la moo ko yàq mooy comme ñàkk gis giñ ko ñàkk gis ndax dafa doonoon loo xamante ni fête la ci ñun man li may wax rek adduna du neex ak naqari ba man Moustapha Mbaye ma fàtte ko barki Ahmadou Bamba heure bu ma xëyee day mel téléphone ci man moo tax moom dama koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaari ko àjjana te ñi nga xamante ni ñoo fi des ñëpp dañu nekk Bawal ñoom suñu borom kàtt na leen lépp loo xam daal suñu borom na leen jàppale daal ndax vraiment kontaan nañ baax a baax di ñaanal Moustapha Mbaye suñu borom kàtt na ko moom it yërëm ko xaari ko àjjana ñi nga xamante ni tamit ñoom la fi bàyyi muy ak njabootam suñu borom sàmm leen ci barke Serigne Touba waaw appel yi moom mos naa ci am bis tey rek am naa ci bis tey maire bu ma woo tey rek am naa ci bis appel yi moom ku ci nekk la ngay liggéey ci ngay amee dansé appel moom faaw nga am ci léeg-léeg mais ci biir appel bi rek lay doon mais du jàllee doo woowaatee kooku ci sens rek loolu day dañ waaw Dubaï moom comme li ma fa yóbbu woon rek mooy li fa yóbbu gars yi rek muy publicité liggéey moom fa yóbboon muy contrat boo xamante ni moom laa signé woon ak benn kër go moom fa yóbbu woon te incha allah maa ngi war a demaat fan pour égale contrat balaa tëb incha allah waaw jaajëf sama gars yéen kenn du yéen barke Serigne Sall bi doom day waaw maa ngi ziar waa Sénégal di ziar waa àdduna di ziar particulièrement waa Touba naan jërëjëf Sëñ Touba jaaraam Mame Cheikh Fall vraiment kontaan naa trop ci bésu Cheikh Abdou bi vraiment kontaan naa et puis gën naa koo jàpp xam nga boo gisee initiative bi nga xam ne Cheikh Abdou caaxaanul mi ngi liggéey parce que mi ngi jëflante nit ñi lu baax ndaxte li may wax léegi rek mën nga loué ay bâche loué ay siis mais ay nit kenn mënu leen loué kon da nga naan Cheikh Abdou jënal nit ñi lu rafet te mi ngi liggéey ci l'islam mi ngi dooleel yoonu murid ndax lii muy def ni nga xam ne mooy sant Sëñ Touba ak di delloo njukkal kennal ki nga xam mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak fàttali suñu naataangoo Mbaye Sapar vraiment initiative bu am solo la bëgg nañ kontaan nañ yàlla na yàlla dolli ko jàmm xéewal yàlla na ko yàlla sàmm. lan la woon. Mbaye Sapar aar boole wuñu woon Mbaye Sapar depuis ñu nekk gone man ak moom ci lañ doon ànd ñoo bokkoon saal ñoo bokkoon lu seqoon nañ lu bëri aar boole wuñu woon te Mbaye mosu koo ñaawal wala muy wax loo xam da nga koy dégg di jàpp sa gémmiñ déedéet Mbaye da doon jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi waaw vraiment def na lu rafet ba dem vraiment mission mën na daal mu dem mais wax dëgg yàlla nit ku baax la woon nit ku yaatu la woon nit ku yiw et puis ku taalibe la woon ku bëggoon Sëñ Tuubaa la woon daan ko kennal mi ngi noonu projet yi ñëw ci kaw ay surprise ñi ngi togg su ñoree rek ñu yàq incha allah incha allah jërëjëf mën naa ne ku fi ñëw mën na fi ñëw ndax olof dafay wax nit ki soo demee ba xamoo noo koy def rek am na lu mu la def noo mën tax te man ci kër gii fi laa dëkk barke Seexul Xadiim ci biir kër gii laa dëkk loolu nag su ma ko waxee ñi ëpp ci jotaay bi danañ xam li may wax
def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la